mbokk internet Top TV gannaaw buñu leen nuyo dañuy dikkat ak yeen suñu acte de la semaine ñu xol li ci gëna fess ñu daal di koy indi waxtane ko ñu gis li ci gëna fess ki di Papa John mom na kaddu yoy mu yëkëti woon jëmele ko ci Youssouma Jigen Ndour dafa daal di jur ciow lu bari ci réseaux sociaux ba tax na ñenn ci internet yi ñu né Papa John bon de koko japp mais Papa John mom mi ngi firnel kaddom ke ni limu wax mom gisu ci ben ñaawte mom sax néna dootul tomber ci ben piège ci ndax ci tiné kuñu fi dul jaxassé sénégalais buñu jugé ci Papa John dañuy daal di descendi ak artiste yi ñu gis ni nak ciow li fi amone ci digënté Faramarine bi di Walé Sek ak Youssou Ndour mi ngi gëna am ampleur ci réseaux sociaux yi ba tax na ñenn ñi gëna xam art bi manam ñi jitu ci art bi ñom nak daan nañ yëkëti kaddu jëmele ko ci askan ñu ñom nak ñu né Youssou Ndour buñ ko tékkalé ak Walé Sek ndax Youssou Ndour dafa di bay ci Walé Sek manam Youssou du moromu Walé Sek ba tax na Youssou Ndour limu def ci art bi ñëpp xam nañ ko Youssou Ndour école la ci mim rew waye ki di Walé Sek ñomit ñi ngi koy xamal ke ni Walé bien vrai que dafa xew ci jamono waye na mu def nank ndax ndaw la dafa nek ci yoon mom Walé Sek sax mom neena bu ko kenn tekkalek Youssou Ndour ndax mom nanguna ni Youssou bayam la te Youssou Ndour référence la ci mim rew batay ñuy wël suñu actu de la semaine ñu gis ayo balde jabaru omoro bob mom nak daal dina def ben sorti né célibataire la nako omoro may batam après lolu daal di jur ciolu bari ci réseaux sociaux ba taxna sax ayo mom défar na benen sorti daal di génné né sénégalais nañ ko ñaanal jamm ci seyem bi ndax mom tassul ben yoon dañu daal di wax ci ndogal bi njitum rew bi ëjël ci deuxième vague coronavirus bi ñu gis ni nak mom daal dina indi wat couvre-feu bi tambalé ci bësu alarba japp 21h ba 5h du matin mom nak gannaaw bu mu joxé ndigal bobu nak ñu gis ni jeune yu bari ñom nak nanguñu ko ñom nak génn nañ fipp wone seen mère ndax ñom nénañ couvre-feu bi arrangé wu len ben yoon ñom sax nénañ ñenn ci ñom ci guddisi lañuy liggéey am luñu yobbu seen kër ba taxna sax couvre-feu bi mu tambalé ba tay gis nañ ni ñi ngi génn def seen manifestation ñu gis ni seen fipp bobu non daal dina jur ay yak yak ci réew bi ñom jeune yoy nak daan nañ dem bay toj auto jambour yi ba taxna sax tak der yi ñom japp nañ ci lu ci tollu ci témèr ak fukk ak juroom ndaw ki di 10000 problème ñu gën ko xam ci réseaux sociaux yi mom nak jamono yi ñuy wax ak yeen mi ngi ci loxo tak der yi mom ak ay xaritam batay ci xibaari ñu gis ni ren nak li di magal proxane bi fasiyene wul am ci atum 2021 bi ndax ki di khalife général mauritie mom nak daal na yëkëti baat ne ren magal gi du am ndax li di coronavirus bi jugé fi batay buñu jugé ci annulation magal proxane bi dañuy daadi wax ci nakar bi daadi dal ci sénégalais yépp ndax ki di jaar yu saw meilleur élève atum 2018 ak 2019 koku nak mo daadi réer ci jamono yu may wax ak yeen mom jaar yu saw sax ñu né ginnaw buñu jéxalé li di fétu vacances Noël yi mom nak dématul école ba taxna sen école Louis Le Grand fu nek fele ci France mo daadi woté kër gu mu nek way bu mu woté gis nañ ni jaar yu nekul fofu ñom nak ñëpp daadi nañu mobiliser ak étudiants yi ñu né dañuy wër jaar yu saw ba taxna sax Dakar fi ni jonn nañ ko ci waccel Kamine waye ki di yaayu jaar yu saw mom jamono yu ñuy wax ak yeen mom nak mi ngi ci jaxlé bu reuy buñu joggé ci lool dañuy daldi wax ci mariage Salma Niass mi fi amone mom nak Salma Niass dom la ci Ahmed Khalifa Niass mom nak daldi na def mariage am bamou neex waye nak papam yëkëti na ay cadeau ke ni mom domam bu jigen daf ko mayé sans wargal ndax mom wargal yoyu non sax manam du obligation ba taxna sax mom non la ka daldi mayé waye mariage bobu nek na ala une ci réseaux sociaux yi batay ci bir xibaar yi ki di Souleymane mi fi amone problème mom ak ancien patron di Moustapha Ndiaye ba yon da di koy tek loxo mom nak yam def na ben sorti pour out nimbal ci président Macky Sall mom nak yaaji da dina yëkëti kaddu yi ke ni Moustapha Ndiaye ancien patron Souleymane dafa bëgg luddul tejlu Souleymane ndax mom waxon nako ke ni Souleymane bis buñu bayé bis bu ko bayé dina ko tejlu mune nak ki di Moustapha na mu bayyi domam ngir yalla warasul parce que Souleymane dafa di ndaw mu nek ci yonam waye après lol yep ki di Moustapha Ndiaye mom nak dal dina defat benen vidéo dal di genn beug ko xamal askan yi ke ki di Souleymane daf ko jëlone rek pour jappalé ko tayalla tax dal di koy indi ci entreprise bi waye ki di Souleymane mom xamul lol dafa ñewon fo pour affaireu njublang ak dugg ci situ jamburi di len bloquer
ba taxna lool yépp sax amon nañ ci problème atum 2018 ba ku ci nek jël yoonu bopam waye dafa tok ba atum 2020 entreprise am ñu daal di koy bloquer li amon 2018 mo reprendre 2020 motaxit mu def plainte contre X mom nak bi mu défé ko plainte contre X ki di ñi di tak der yi ñom nak ño démon def sen recherche ba daal di japp ki di Souleymane wa mom nak mi ngi xamal ke ni mom jappul Souleymane yoona def ligéyam ba daal di gis Souleymane ci mbir gi dañuy ndarké play suñuy actualité ci Kawtef bi amone fele ci Kawone ci bi région Kaolack ñi gisone ben xalé bu ndaw wu tuddu Pape Omar mom nak dafa yégon ci ben garabu buuy pour aji ay buuy ci biir aji buuy bobu non li di filu courant bi la daldi lal ba filu courant bi daldi koy mass ci la jaar ñak ci bakanam mu nek tis bu reuy bu nekkon ci région Kaolack ci biir Kawone li mo nekone sen actual ci de la semaine li gënon na festi people bi lañ leen indi loon ñu leen jox dig dajé inshallah ci yeneen xibaar sur Top TV officiel.